asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare di ko teg loxoy sëriñ Xaadim ak sëriñ Xabaan di leen balu àq yi ñëpp te di leen balu àq ci julli ayit gi nga xam ne sunu borom defal nañu tawfiix ñu fekke ko ñaan sunu borom nangul mboolem yu baax yi ñu ci doon def ci koor gi doon ko jéem te dencal ñu ko fi yàq igut sàmmal ñu sunu diine sàmmal ñu sunu lépp waaye sàmmal ñu sunu kilifa Cheikh Ahmadou Mountakha ak mbooleem ñi aar lislaam te di ko taxaw yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp te boole ñu ko mbokk mi laaj nee na kàccoor nee na daa mel ne daa wane ne ci portugais la jàpp ne xëy na ci la jógee day firi ab kalbu muy laaj ba xam ci wolof waaw fii de yu kàccoor moom faajir la wolof fii di tekkee kàccoor faajir mooy ku jubadi rek maanaam kuy def lu defuwut xëy na nag cosaan la moom wax dëgg xaw ma ba xam baat bi fu mu jógee moom waaye ci wolof daal fi ñu koy jëfandikoo moom baatu arab bi ñuy tekki di ko firee kàccoor mooy faajir faajir la ñuy firee ab kàccoor kuy def ak njàngate daal kuy def lu bon daal la ñuy tuddee ab kàccoor wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na soxna soo xam ne da doon sëy waaye ci biir sëy bi la dem njaalo ba am doom muy laaj ba xam ndax kooka des na ko jox santu jëkkëri ndeyam ak ndax bu ko góor gi nangoo doomoo ndax bu faatu dana ko doon waaw bu wéree ne njaalo ji ci la amee doom day nga xam ne boroom këram laablu na ko mu leer ko ni ëmbut mu bàyyi ko fi dem wala mu tukki diir boo xam ne xam nañ ne gisewuñ fi ba ndaw si ëmb ba am doom su waa jurul doom ji kenn du ko jox askanam te bu faatu du ko doon wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na waa joo xam ne day foy ci ay cëram ba yëg ci bànneex te nee na bu ànd amee soxna du mën a jaxasoo soxna si ndax gàllankoor bu nekk ci cër bi ci awraam ba duñ mën a jaxasoo moom waaye nag mën naa foo ci cër yi ba yëg bànneex muy laaj ba xam ndax foo googu dagan na ci moom de foo ci ay cër ba yëg bànneex daganut waaw ci alxuraan su mboom daa waxoon ne nit ki soxna wala ba jaam di am nga amul jaam ñooñu rek nga sañ a bànneexu waaye dajaa tego ne fa ma di taxee war a dalik fa ulayka humul aadun ku weesu yooyu rek jàdd nga yoon ci mazhabu Imam Maalik na day wax ne kon foo ci ay cër ak yeneen xeeti bunt yëpp daganut nit ki su fekkee ne mënta am soxna wala gàllankooru na nay woor wala muy def loo xam ne daal dana fexe ba bànneexam di yëngutu waaye nag mu dagan moom di fo ci ay cër ngir am ci bànneex wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ki am gàllankoor ci jaxasoog soxna nee na dem ci docteur yi waaye nee na amu ci saafara luy àtteem bu ko leere ne wéradi gu mënta wér la na muñ xam ne sunu borom mi nattoo moo ko nattoo loolu nit ki nga xam ne ñi am yeneen wéradi yoo xam ne faj nañ ko ci yoon niñ baaxoo jaar te wéruñ dañuy jàpp ci yàlla muñ xam ne yàlla leen ko nattoo xëy na du ñaan yàlla bu soobee yàlla xëy na bu ko namee ci moom saafara dama sa wér wallahu taala alam mbokk mi laaj ne ilimaan ak maamoom buñ taxawee du julli lu ñu war a sore ndax mètre wala nu muy toll daal loolu nag amut limite bu ñu wax ne ilimaan na soree sa diggante nangam naka noonu diggante sàppe yi amut limite waaye li ñuy wax rek mooy na doon diggante boo xam ne nit ki bu taxawee dana mën a sujjóot ne lislaam santaane sujjóot daal ni mu war a mel diggante boo xam ne nit ki loolu dana fi am su amee rek te du laal tànk ilimaan booba diggante baax na diggante sàppe ju ne ak moroom it loolu dong lañ soxla loolu nag nit ñi tolloolewuñ ko yemuñ kon mënuñoo wax ne mètre la doon wala genn wàll mètre wala nangam waaye daal nañ fexe ba saa buñ taxawee bu sujjóot jotee kenn ku ne dana mën a sujjóot te doo sujjóot ci sa sànki morom wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ndax sañis naa boole tudd yàlla ak am tëgg wala ay musique waaw bu dee tëgg de mel ni am ndënd moom fi ñu ko yoonal ci ceet wala jihaad wala ci ayit yooyu ñu may la kon mu mel ne di ko def boole ko way woo xam ne tur yàlla la wala ay baat yoo xam ne dul arab loolu sant réew waaye wax yu ñu tere wala mu génn yooyu di ndënd di doon yeneen jumtuwaay yoo xam ne comme yuy musique la yooyu moom daa sax ci ay nusuus ne yëpp islam da ko doon tere
ay jumtuwaay musique yi. am ma ndënd moom lislaam moo ko mayee ci yëgle ak ceeb, moo ko mayee ci jihaad, mayee ko ci bisu ayit ñu mën koy jëfandikoo. su boobaa nag mu ànd ak turu yàlla wala ay way yoo yi ñu xam la bañu dara. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax sëriñ bi am na fu mu bind wax ni nit ki sañ naa julli ba noppi defal ko addiya, wala nit ki yor kurusam di wax jërëjëf sëñ Tuubaa. loolu di man gisuguma fenn fu ko sëñ bi bind, dégguma ko waxtaane, péeguma nag mbindum sëriñ bi ba xam li mu bind lépp, waaye li ma jot a gis ci mbindam daal gisuma ci fu muy waxe loolu. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam dafa toll ci dem kër jigéen gis ku mu bëgganteel, nee na waaye woy juróom nag bu góor ne ko du ci dal ndax bokku leen askan. mooy laaj ba xam loolu lu ci lislaam wax. lislaam de li mu santaane mooy bu nit dikkee di wut soxna ci yéen ngeen xool jikkoom mu rafet, am diine, may leen ko soxna. kon lislaam ñaari lay xool, am diine am jikko. li ci des nag lépp suñuy aada la, aada yoo xam ni du ne diine jee ko santaane. am na ci yoo xam ne rek mën naa bàyyi xel, ndax ab sëy daa mën a yàgg te ana yow ana man ngaa foog ci kaw loo xam ne boo dee bi ci biir du ci nekk. léeg-léeg mag ñi danañ gàmtu dara te du rek doon gi mu doon jàmbur taxut, waaye day loo xam ne day jër gëstu, ndax léeg-léeg nit ñi li ñuy woote buñ bëggee ak nañ mel du bokk. waaye bu leeree ne nit ku baax la moom ñàkk bokk mu askan wërte te ñu may ko soxna. waaye nag gëstu ko ba xam ku mu doon, xam fa mbokkit nuñ mel, xam moom ci boppam mooy kan, ndax yor ko soxna, ndax mas na am soxna, ndax yor na ko, bu fekkee amoon na soxna tàggoo lu tax ñu tàggoo, yooyu baax na nit ki xam ko, ndax dana tax mën faa toogee. bari nañu sëy yi daal tas ci saa su fekk dañu dugg ci loo xam ne gëstuwuñ ko. waaw yu mel noonu moo ci jar bàyyi xel. waaye saa buñ leeree nag ne ku baax la, am na diine, am na jikko ju rafet, moom waree suta xoolati nag naan askan sàngam la bokk. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku yor restaurant wala mu yor boutique ci weeru koor ndax dagan na muy jaay ay ñam, ay boisson wala yu mel noonu nit ñi. waaw, képp kum xam ne woor war na ko te amul benn ngant de dëgganut mu di ko jaay loo xam ne xam na ne da koy lekk ci saase. loolu nag moo jafe-jafe bi léeg-léeg nit jënd te fekk bu dee jigéen masala man daa am ngant wóorut, wala muy góor goo xam ne dëkku ci dëkk bi am musaafir la boo xam day tukki fi mu nekk wóorut, wala boog da koy jënd sax ngir bëgg bu ngoonee mu jëfandikoo ko. moo tax yooyu yëpp mun neexut a wax. waaye nag ku ko leer ne kii moom xam na ne moom war naa woor te amul benn ngant, waaye daal lànk rek bañ a woor, kooku moom nga di ko jaay ñam woo xam ne xam nga ne boo ko jaay mu di ko lekk léegi loolu daganul. wallahu taala alam.